دعني أراك لأبلل مبسم قلبي بفيض هواك. بسم الله الرحمن الرحيم. waral ci gaal gii di muñ ndéem bëgg nga bari ndam ak muñ la gaaya rawee jàmbat da dul maye lëf. waral ci gaal gii di muñ ndéem namm nga bari ndam ak muñ la gaaya rawee jàmbat da dul maye lëf. ab nattu day yokku ay maqaama ak daraja li feek borom nattu baa ngay sant boole ca jëf. muñal te buur yàlla tax saalit du tax ba mu dañ dogal ba ab àpp lay nekk léegi buur ne ko tëf. ab sang day sang ay tiisam du ser ak a sab saytaane bum def sa xel naa lii mbindee fa ko def. kii fett pepp mu sax génnee ca gub ak i xob buy natt say ngar xanaa ngëneel la lay bëgg sëf. bul soobu mbir gis ca ay mettit nga rocc ku daw jàmbaar da daa jam ñu koy jam góor dafay bari taf. léget bi ngay tiitaroo ci nawle dooma gi sët garab ga tax góom ba wér ak muñ la nang ko ca def. dogul dëgër dërëleel daar la coono bi wéy doo am la ngay wut te déggoo massa yaay ni la ëf. tànnee fi jikko la muñ mooy xaaju diine di ngëm mooy yéegu bi yéege gaa yi ne fi xëy ami yëf. muñal ma sak ñàkk muñ sak suufe muñ sa tawat koom ak wér ak kawe gaa ngi tiim sa bët ni ki xef. alhamdu tey jéegu mbégte yi daagu sëy ci sa kër waajee ngërëm ak i may ngay ràcc ndam ya di sif. muñ ku muñ danga muñ yenub teraanga bu diis teeñ baa di muñ gu rafet jàmbat dadul maye lëf. teeñ baa di muñ gu rafet jàmbat dadul maye lëf. alhamdulillahi rabbil alamin.